Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. اعتدال اعتدال 1 2 3 أضفيت على الحسن العبقى فالورد تنادى وأبان خنقا حسن يا رب يحوي نزقا ظهيره فلا يحوي نزقا وجعله يقلد في صبر حسن يا رب لنا الحلقا فالعبد بأخلاق في جنة قدم مقعده في قربك أحمد ملتحقا من كان له خلق حسن سيكون أقرب في الرفقاء سيكون أقرب في الرفقاء من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء في جنة خلد مقعده في قربك أحمد ملتحقا من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء سيكون الأقرب في الرفقاء خلقا فلا يقي نزقا فلا يقي نزقا وجعله يقلد في صبر إلهي في حسن الخلقا من يا رب لنا الخلقا فيرد بأخلاق سبقا فالعبد بأخلاق سبقا في جنة خلد مقعده في قربك أحمد منتققا من كان له خلق حسن سيكون أقرب في الرفقاء سيكون أقرب في الرفقاء سيكون أقرب في الرفقاء من كان له خلق حسن سيكون أقرب في الرفقاء سيكون أقرب في الرفقاء في جنة خلد مقعده في قربك أحمد ملتحقا من كان له خلق حسن سيكون أقرب في الرفقاء سيكون أقرب في الرفقاء وجعله يقلد في صبر إلهي في حسن الخلقا حسن يا رب لنا الخلقا فالعبد بأخلاق سبقا فالعبد بأخلاق سبقا أضفيت على الحسن العبقا فالورد تدوى وتنقى حسن يا رب لنا الخلقا طهر فلا يحوي نزقا طهر فلا يحوي نزقا من كان له خلق حسن سيكون أقرب في الرفقاء سيكون أقرب في الرفقاء سيكون أقرب في الرفقاء من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء سيكون الأقرب في الرفقاء زي
J jullit dafay اعتدال اعتدال ضد حفص ضد حفص إلى السماء إلى السماء رأس إلى السماء ضرب إلى السماء إلى السماء سلوك سلوك ثاني ثاني إلى السماء ضرب إلى السماء ضرب أمام ضرب أمام ضرب ميزان ضرب ميزان ضرب ميزان ضرب يمين شمال يمين شمال أشعري صدرا أشعري صدرا تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر ولله الحمد اعتدال اعتدال واحد اثنين ثلاث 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 ضرب الأول ضرب الأول ثاني ثاني ثالث ثالث اعتدال اعتدال ميزان ضرب ميزان ضرب ميزان ضرب ميزان ضرب رقمي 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 اعتدال اعتدال جلوس noo ngi nuyu al imam Cheikh Amadou Seck imaamu ratib Thiénaba di ko ziyaara bu baax di teg ci loxoom nuyu ak ziyaara a imma yëpp wa kadalika noo ngi nuyu chef du village te mooy raisul balad Serigne Alhassan Ñaan Seck di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu dolli ko sàmm ak lépp lu mu jaboote di jël nuyoo waa Thiénaba yëpp di ko istigraq ci nuyoo yooyu yi di nuyu itam suñu Baye Moussa Seck tabarakallah di ko ziyaara ak mboolem lu mu njaboote ak suñu yaay Sala di nuyu itam waa daara ji di nuyu Seyda soxna Nogay Seck tabarakallah ak mboolem Seyda yi nga xamante ni bii ñoom la ko bokkal ci liggéey bi yëpp soxna maam Yaasin nag ñu ngi ko bokkal ñëpp di nuyu suñu caméraman Serigne Talla Sarr ak ñi ko bokkal ñëpp su ko defee rek ñu daal di ñëw mubasharatan ci liggéey bi ndax xam naa temps bi xat na te heure bi mi ngi dem su ko defee ñu daal di door liggéey bi di soññiwaat parents d'élèves bi incha allahu taala ñu gaaw génn ndax liggéey bi xat na te dañoo bëgg képp ku tari rek bu paree rek incha allahu taala mu toog déglu ay moroomam bañ a ñëw tariwaat ngir ni sama doom ba mi tari fekkiwuma ko bu ko defee loolu nañ ci parents yi dimbali bu baax kon bu ko defee nañu door liggéey bi incha allah war a tàmbale ak ndongo lu ñuy wax maam Mareem Cuun bu ko defee mu jàngal ñu aaya boobu wa annahu xalaqa zawjayni dakar wal unsa ci suuratu najmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Wa annahu khalaqaz zawjaini az-zakara wal unsa min nutfatin idza tumna wa anna alayhin nash'atal ukhra wa annahu huwa aghna wa aqna wa annahu huwa rabbus syara wa annahu ahlaka adanil ula wa samuda fama abqa wa qauma nuhim min qabl innahum kanu azlama wa atgha wal mu'tafikata ahwa faghasha ma ghasha fabiayyi ala'i rabbika tatamara hadza nadhirun minan nuzuril ula azifatil azifah laisa laha min dunillahi kashifah afamin hadzal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu
وسلم إنما الأعمال بالنيات سنيونين تبتة تبدأ وحني دوس يبقى من أدسيين Assalamualaikum warahmatullahi. Syaitan raya tazesi fase jadi arabellahi minas syaitan rajim Allahumma iftahli abwaaba rahmatika. Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masya Allah. Lola Rasul. Wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin sojoyonen tabutet dabeda fawah ni sakku kam faratala sibeb pojolle bogor ak bojigen. Masya Allah. Sallallahu alaihi wasallam man la yarhamul nasa la yarhamul Allah sojoyonen tabotet dafawah ne koyaramuni yalla dulayaram. Masya Allah.
Sulaiman Seck. Syukuran laka ya akhi. Syukuran laka ya akhi. Masyaallah. Mon ami. Bonjour mon ami. Comment ça va? Ça va bien. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Soda Diagne. Quel âge as-tu? J'ai 7 ans. Tu habites où? J'habite à Thiénaba Sector. Est-ce que tu vas à l'école? Oui, je vais au jardin Serigne Sulaiman Seck. Merci mon ami. Au revoir mon ami. am na solo bu baax a baax mooy adawaat yi nga xamante ni moom la ñuy jànge lu mel ne ay kaye ay bigëg xayru zalikum bu ko defee yu am solo la pour xale yi ñu xàmmee ko ndax tamise baax na ràññelle avant ngay jàng kon soxna na ko yenn yàlla fay la ak ñi ko bokk ñëpp bu ko defee jamono boobu ci la Serigne Gora Seck di Makki Seyda di dugg si ñu ngi koy dalal bu baax di ko wax marhaban ahlan wa sahlan su ko defee maman Astou Seck ak Kodou Seck ak Noy Yadd ak Mouhamad Fall oui ki nga xam ne ñooy def taalif bi salaamaaleykum borom taalif bi bismillah man lu may wax indi bàcc bii nag amu ay mbugal Mashallah. Mashallah. waxal ci kaw Mouhamed waxal
dugg ci douze Mouhamed Ngoné Fall Ramaida gasedar sama tànk tam mañ lajital ma Allahumma inni zabeka minal khabasi al khaba'isi taxawal waaw sama tànk ndaje sama génn ci douze wax ji kaw Kumay genno kero sabun kanku tay jorai ji tollu mawa ofwa maka alhamdulillah Masya Allah Rasulullahi sallallahu wasallam Muslimu akal muslimu noyanento muteddo fa wax ni julit kay mokam Masya Allah loolu am na solo. ibadah may wax inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Masya Assalamualaikum warahmatullah. Suratul Maun Makkiyah Bismillahirrahmanirrahim
Assalamualaikum warahmatullah. Soxna Mati Yaddu. Faratay njàpp ñaata la? Faratay njàpp juróom ñaar yéene ci xol raxas kanam raxas loxo raxas kaaya masaabu raxas tànk rëdd ak kaaya. Masha Allah. Jërëjëf Soxna Mati Yaddu. Jërëjëf Soxna Alima. Masha Allah. Masha Allah. Jërëjëf. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Yàlla mooy sama borom, Muhammad mooy sama yonent, Al-Qur'an mooy sama téere, Islam mooy sama diine. Masya Allah. Saw am
bokk na yàpp Masha Allah. Waalaikum warahmatullah. Lilangi time dosa loho sisu masa sakanam Ayo. masa sanyari loho basa digi jawaya lima danide. Masha Allah. macha allah loolu am na solo yal na yàlla def leen mag bu ko defee soxna Awa Mati Fall wante ñu tawxiid ak arkaanul islam bu ko defee jenn sala jenn saal mooy ak mama Khady Fall. Waalaikum warahmatullah. Pengkilis lagu rola rasanya keman sedeni amul ben nomor banyak betul yallah Kang Muhammad daul yallah nyair damai takawal jolle nyatir bama jake azaka nyatir bama wawe roko juromel bama ajmaka sepokona ben yoon macha allah takbir. Allah. Lema temenya salah, lema teme gulung suluh, bang keras, bang bocor. Assalamualaikum warahmatullah. Yàlla mu sellu mi sakare yàlla bind ma jaamu ko loolu ko war ci yow wéetal yàlla te nga jaamu yàlla topp ko moom dong macha allah takbir. takbir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم Nang kawah sasu
وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة صدق الله العظيم عليكم ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة
ñu àndu ceeg suñu mbokk yu tedd soxna Nday soxna Sekk soxna Ayda Jóob sëriñ Cheikh Bamba Kan sëriñ Bachir Meng ak soxna Marim Sekk soxna Nday soxna Ban ndox moo mën a jàpp lam mooy ndox mu laab ta mën a laabal mooy ndox moo xam ni melam soppikuwul coftaan soppikuwul metam soppikuwul nan lañuy jàppoo ku may jàpp damay wut ndox mu laab ta mën a laabal
meng. Amin wa iyaki soxna Nayi Sekk suñu yonentu bam amee ñaata at ca la daan dem ca benn xuntu ak lan la fa daan def. Suñu yonentu Muhammad bam amee ñeent fukki at daan na dem ci benn xuntu di fa weedal boroomam ndax gis nañu waa Makka dañuy jaamu ay borom dogorom yooyu manu leen a jariñ te manu leen a dal ci la dem ci benn xuntu bu ñuy wax xaaru Hira di fa jaamu boroomam di xalaat naan kan moo bindu asamaan kan moo bindu suuf tallal ko ba nit ñi di ci dox te kenn daanuwul kan moo tee asamaan ba daanuwul si kaw suuf ba nit ñi jox ko soobu kan moo fi mën te daj yi kan moo fi indi ngelaw li ci kéemtaani Yàlla yooyu ci la daan xalaat ak kan moo am man tay ndax xam nañu waa Makka borom yooyu ni jaamu ak man tay boobu man leen a jariñ te man leen a lor. Jazaaki laahu xayran soxna Marem Sekk. Amiin wa iyaaki soxna Nayi Sekk. Fii la ñuy yam ak yéen ci seen émission atu xam-xam di jaajëfal suñu mbokkin bokkaloon plateau bi di jaajëfal ñi doon suivre seen émission atu xam-xam ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon insha Allah wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Sama doom kaay ma dénk la. Sama doom diglul ma dénk la yonent Yàlla Luqmaan dénkoon doom ja. Sama doom na ngay taxawal julli. Sama doom na ngay digle lu baax waaye bu la sa kenn jiitu. Sama doom na ngay tere lu bon waaye bu la sa kenn fekk. Sama doom na ngay muñ nattu yooyu dal digle lu baax tere lu bon soo koy def faaw ñu nattu la te Yàlla wax na ci suuratul Baqara maa ngi ànd ak way muñ. Sama doom loolu mooy mbir yi dog yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu yonent tamay todd Muhammad Abdallahi mooy baay Amina mooy yaaya Abdul Mutalib mooy maama Mimi juddoo Makka ci bisu altine ci weeru Gàmmu werante ga sey am fukki fan ak ñaar moo gëna ci juróom-ñeenti fan moo gëna wér ca atuk ñay wa yonentu Yàlla Isa ba mu amee juróomi téeméeru at ak juróom-ñaari at ak benn
suñu yonentu Muhammad am na juróom ñaari doom ñattu ñu góor ñeentu ñu jigéen ñattu ñu góor ñaar Abdallah Ibrahim Hasim ñeentu ñu jigéen ñaar Fatimatu Zainabu Rokayatu Ummu Kalsum jërëjëf Soxna Ndeye Khady. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suratul Kautsar Makkiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. takbir. li nga xam ne ngeen ko commencé bi ñu daal di andil ñu li nga xamante ni moom la ñu waajal Serigne Souleymane Seck incha allahu taala bu ko defee fële dafa gën mashkuran majura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. ndax yar ak teggin de amoon na ko kersa ga yee majamit am na ko ku bëggoon mbokkam fonk ko te di leen teral ci suuf yàlla xam na ko ku baaxoon bëgg mbokkam te di leen teral ci suuf yàlla xam na ko ku amoon diine baax ba ñépp seede ko saa mag ji xol yépp jooy nañu ko aka teewoon waxin jëfam jalambu na ko ba ngay ndaw nga nekkoon ku sell màgge ko sëtu Mor Sekk ba sa mam tay nga fekki ko boroom fanweeri at ci jumaay Canaba Sekk mu jiite ko lu mu metti metti mënu ñoo jooy dëkke ko waaye man nañoo ñaan yàlla saa su ne saxoo ko Faatiha ak salaatul Faatiha ñépp man nañu ko Ixlaasit ku man na def yàlla yërëm ko te jéggal ko yàlla yërëm ko te jéggal ko yàlla yërëm ko te jéggal ko Munuma ñàkk a jooy munuma ñàkk a ñaan
Sulaiman dem na ni yal na Yàlla yërëm ko munuma ñàkk a jooy munuma ñàkk a ñaan Sulaiman dem na ni yal na Yàlla yërëm ko Doole tugal la demoon daani woon fa doole nir teral ndey ak baay ak njaboot ji mu am toogoon nañ di xaar Yàlla ñëw ak dogalam toogoon nañ di xaar Yàlla ñëw ak dogalam Sulaiman dem na ni yal na Yàlla yërëm ko maanu la defoon nitu Qur'an la woon maanu la defoon nitu Qur'an la woon jëf ju baax la dëkke woon yal na Yàlla yërëm ko jëf ju baax la dëkke woon yal na Yàlla yërëm ko mënuñoo ñàkk a ñooy mënuñoo ñàkk a ñaan Sulaiman dem na ni yal na Yàlla yërëm ko maanu la defoon nitu Qur'an la woon maanu la defoon nitu Qur'an la woon jëf ju baax la dëkke woon yal na Yàlla yërëm ko jëf ju baax la dëkke woon yal na Yàlla yërëm ko mënuñoo ñàkk a jooy mënuñoo ñàkk a ñaan Sulaiman dem na ni yal na Yàlla yërëm ko su dee doon tàggoo Sulaiman mi du dem su dee doon tàggoo Sulaiman mi du dem mënuñu la fàtte yal na Yàlla yërëm ko mënuñu la fàtte yal na Yàlla yërëm ko mënuñu ñàkk a jooy mënuñu ñàkk a ñaan Sulaiman dem na ni yal na Yàlla yërëm ko ñun waa daara ji ñoo ngi lay ñaanal ñun waa daara ji ñoo ngi lay ñaanal na ñépp wax amiin yal na Yàlla nangu na ñépp wax amiin yal na Yàlla nangu ñaan na ñépp wax amiin yal na Yàlla nangu na ñépp wax amiin yal na Yàlla nangu هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن قرآن يسر حياتي صدق في النار وفي الآخر منهجنا والشريعة حق هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن
هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن فأنا المستاق لجمالي لبلاغة حرفي وكمالي أتلوه وكلي إيمان أتمنى بحفظ الإكمال أتمنى بحفظ الإكمال هدي القرآن ينادينا يسير وقال يهدينا فنطوف بفلك نتعلم هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن فلتكتب النياتي أن القرآن هو ضربي لن أفقد غديه محيط وطريق يمضي لذنبي فطريق يمضي لذنبي هدي القرآن ينادينا يسير وقال يهدينا فنطوف بفلك نتعلم هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن أمسكت المصحف أتعلم فوجدت الأعجاز تتكلم فبكيت بدمع الغرام هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن ينادينا شخصنا قال يهدينا فنطاف بفلك نتعلم هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن هدي القرآن مكتوب في لوح محفوظ من نال حظا منه يدعو لا يبغي شيئا أو سيعود إلا القرآن إلا القرآن إلا القرآن إلا القرآن هدي القرآن ينادينا يحسن أرواق لا يهدينا فنطوف بفلك نتعلم هدي القرآن هدي القرآن سلام يا أهل القرآن ثم على السلام في عباد الله قوموا تكريما قوموا تعظيما قوموا حكيما حفاظ القرآن سلام سلام يا أهل القرآن ثم على السلام في عباد الله ستقرؤون وهل قادرنا سيسمعون حفاظ
تكبير الله تكبير تكبير يا أهل القرآن تكبير تكبير الله تكبير تكبير الله تكبير تكبير يا أهل القرآن تكبير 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 يا أهل القرآن اعتدال اعتدال ضب خفض ضب خفض إلى السماء إلى السماء رأس إلى السماء ضرب إلى السماء إلى السماء سلوك سلوك ثاني ثاني إلى السماء ضرب إلى السماء ضرب أمام ضرب أمام ضرب ميزان ضرب ميزان ضرب يمين شمال يمين شمال أشارير صدرا أشارير صدرا تكبير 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 اعتدال اعتدال واحد اثنين ثلاث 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 ضرب الأول ضرب الأول ثاني ثاني ثالث ثالث اعتدال اعتدال ميزان ضرب ميزان ضرب ميزان ضرب ميزان ضرب رقمي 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 اعتدال اعتدال جنود القرآن نعم جنود القرآن نعم سلموا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اعتدال اعتدال ينين dégguma yéenay ñan lan mooy seen baat lan mooy seen baat jàng jëfe fulla ak fayda jàngoor lan mooy seen diine diine lislaam dégguma lan mooy seen diine diine lislaam lan mooy seen téere alquraanul karim lan mooy seen téere alquraanul karim lan mooy seen yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takbir allahu akbar takbir allahu akbar takbir allahu akbar walillahi alhamd اعتدال jurus sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV وللشيب عهد يبغي أن نسونه